gannaaw buñ leen nuyoo ziar leen ndokkee la nag ndeysaan tey nag suñu waxtaan ñu ngi ko jëmale ci maam wala mag seen njëriñ seen taxawaay ci pénc mi rawatina jamono bi ñu toll jamono seddaay ñu soxla seen bopp te si jàpp ban lan la ñu war a taxawoo ak nu ko mag ñi daan defee da leen taalal yu bare bari daal bi si xaar seen xalaat nekkin bi ñu war a nekk ak mag wala maam. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki groupe bi ànd ñun ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu fas yéene ñëwaat ak yéen tey si ëttu démb waxtaanteeg mboolem groupe yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñun rawatina groupe Dembi réew mi rawatina groupe bii di groupe ànd bëgg lu baax waaye rawatina groupe famille Njaañeen rawatina groupe l'avenir de Saloum rawatina sama waa kër maam Satu Jibel Ndumbe waaye rawatina groupe madrasa Arqam bi rawatina tamit groupe daara ji ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare waaye rawatina groupe ànd soqali sabax mu mel ni nag tey suñu waxtaan dañ koy delloo si démb mooy li ñu wax njëriñal maam wala njëriñal mag si penc mi mu mel ni nag lu ñuy wax mag ñi li nga xam ne fonke woon nañ ko seeni maam fonke woon nañ ko seen baay fonke woon nañ ko seen yaay mu mel ni nag loolu léegi daa bëgg a woon ni daa bëgg a wàññeeku ndax boo xoolee kat bu njëkk da nga daan gis koo xam ne ndeysaan yaayam day dem ba tollu diggante mu dem jëli ko andi ko yore ko foofu ba yàlla def lu gën wala boo bàyyam tollaan diggante taaw ba wala doom ju góor ja di ko toppatoo ba yàlla def lu gën mu mel ni nag daan nañ leen nemmeeku sa këll ya waaye daan nañ leen nemmeeku ñooy njëkkaa lekk daan wax ak ñoom waaye léegi nag mu mel ni nag jamono bi ñu toll maam daat fooyekaay lañ ko def rawatina sët nga xam ne maam da ko bëgg lool fonk ko sa këll yu desee njoganal ya waaye tamit sa beñe sa parfum lu maam mën a am sët ko gënal mu mel ni sët boobu nag daa cof maam ndax maam waral nañ ko cof ak buñ ko cofee laka la ñu mën a yóbbul tey lii la ñuy waxtaanee ndax kat boo xoolee démb ak tey wutee na bu baax a baax nañ fonke woon maam yi nga xam ne ndeysaan dañ leen defaral seen sa jamono booba jumtukaay melu noona am bi dameewu noona waaye da nga daan gis rek ndeysaan ñu defaral leen lu ñuy wax wurmbel sàkkate leen seen lépp defaral leen fa kama sa jamono booba nga xam ne fu ñu suturlu ak ndaw ñi nekkut benn waaye ndeysaan yenn saa yi nga dem si kër léegi mag mbaa boo koo xam ne yeggu si maam waaye mag la dëgg di bokk xale yoo xam ne ay moromu caatam leen ci wanag bokk si loo xam ne lu gën la mag ñi daan nañ ko teel a fàggu lool waaye mu mel ni nag rawante bi yëpp rek mu ngi ci warmaal mag mbaa boog warmaal maam ana naka lañ ko war a mën a warmaalee ndeysaan mag ñi buñ njëkkaan a gis maam luñ njëkkaa def wala mag la làmb seen poche luñ ko jox buñ dajaana moom si yoon njëkk koo nuyu waaye buñ xëyaan tamit dañ dem nuyu ko tàllal loxo mu ñaanal leen ñu doog a defee li ñuy def mu mel ni daal maam jiitaloon nañ ko jiital goo xam ne jiital go rafetal la waaye léegi nag dafa dem ba tubaarkàlla taxawaay bi nga xam ne war nañ koo jox maam war ma bu ñu war a jox maam mbaa mag daa mel ni daal mu nga bëgg a wàññeeku borom bataaxal bi mu ne xoolal dëkk bii nga xamee ni yàlla dafa leen nattoo benn buur boo xam ne yàlla jox na ko kartan yàlla jox na ko doole waaye yërmande nekkut ci moom léegi nag mu xëy rek wax ndaw ñu ne leen dama bëgg képp koo xam ne yaa ngi yore sa maam dama bëgg nga dem ray ko su ko defee nag ñëpp dem ray ba mu des benn xale mu làq maamam ba ñëwee nag buur na leen jeex na ñu ne waaw man ak yéen a fi des ñu ne ko waaw buur mu ne dama bëgg ngeen tabaxal ma pale boo xam ne si jaawa ji ngeen koy def ñëpp daal di taf seen gémmiñ seen loxo te àndu ta tib ñu jaaxle benn xale nag na ko waa baax na daw dem gis maamam nettali ko maam na ko soo demee nga wax buur na ko d'accord nañ waaye nañu rëddal plan bi rek ñu commencé liggéey bi ba mu ñëwee wax ko buur na ko mag ñi jeexuñ am na maam bu des ndekete yoo bu ñu rayoon maam yëpp kon kër daat ba fi ñëwee mënu ñàkk mag waaye mënu ñàkk xale waaye léegi ndeysaan dañuy sagay maam yi lool ndax maam da nga war di ko jege di waxtaan ak moom maam warul tilim waaye maam tamit warul xiif ndax fam toll dokkam la yore su ko defee nag yu mel noonu mën na di bàyyi xel moo tax ñu indi ko tey waxtaan ti nañ di jege maam yi di waxtaanu ñoom ñu ñuy léebal dañu wax mbokk gi dañuy wax histoire yi dañuy wax lépp nu mu demee waaye léegi daanaka téléphone yi moo ko wutu koo gis rek mu ngi te téléphone am ba tax xam-xam nga bëgg a réer xam-xam nga bëgg a gàddaay te yu bari si maam yi la nekkoon lu tax na maam ak doomu aadama jege wala ak nit ki ak sët bi wala doom ji xoolal rek boo toogee ñu lay taggal say maam sa yaram xetan
ba nga làmb la nga yore sa poos mbaa gàtt mbaa jur nga maye ko lu ko waral te maam làqu na bu yàgg waaye maam dafa di yow nga di moom soo ko xamee ak soo ko xamut ndax maama jur yaay wala boo maama jur baay tey lii lañ andi woon fas kenn waxtaan ak yéen ba beneen incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.